UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay Papa Saer Mbaye. bisimil lépp lu nguur gi man ngir rek gën a taxaw ëttaatekaay dana ko def loolee di kàddu yu njiitu réew président Macky Sall moo ko xam ne ci jotaay bu doonoon ko amal rentrée des cours et tribunaux lan doon amal yéenekaay bi di Vox Populi xëy du di nettali kàddu yu président Macky Sall doon na ko yëkkati ci li nga xam ne kon moom moo di jotaay bi dogu bi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall yëkkati na ko ci jotaay bu doon ko amal muy rentrée solennelle des cours et tribunaux kii di magistrat bi di El Hadji Ibrahima Faye doon conseil référendaire ci cour suprême bu Ndakaaru moo doon yëkkati ay kàddu doon discours bi nga xam ne kon moom lañ doon amal rek ngir ubbi lu jëm ci wàllu ko jotaay bi nga xam ne thème bi nga xam ne kon moom la ci jëloon doon ko waxtaane bokk na ci anam bi nga xam ne kon moom la ñuy taxawoo askan wi ci li nga xam moom moo di bërëbu fajukaay yi yéenikaay bi xëy di xamal ne thème bi nga xam ne kon waa yoon jël nañu ko mi ngi aju rek ci li nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku woon ci lenn ci ay lopito yu nekk ci biir réewum Sénégal muy ca Louga ak Tivaouane yéenikaay bi de Le Quotidien moo xëy di xam le ne naqar wa nga xam ne kon dundoon nañu ko fa loolee mooy li sabab lu demee sunu naataango yi xëy di xamal ne taxawaay bi nga xam ne kon ñenn ci waa kër docteur dañu koy taxaw askan wi loolee nag la waa yoon fas yéene lijjanti yéenikaay bi xëy di xamal ne ci ñaari dëkk yooyu nga xam ne kon moom la li muy Louga ak Tivaouane ci atum 2022 ay njombe ñoo fa amoon ba bakkan des ca ci li nga xam ne kon moo di loxoy waa kër docteur ba tey yéenekaay bi di xam ne ni njiitu réew mi président Macky Sall jamono ji nga xam ne kon moom la ñu taxaw rek lu jëm ci wàllu ko su xool wi ak doxalin wi ci wàllu kër docteur loolu nag lu ñu war a mën a xoolaat la waaye tam taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu taxaw ngir rek def ci ay jumtuwaay yu yees waaye tam leneen loo xam ne kon ñu ngi leen koy taxaw Le Quotidien yéenekaay ne nag jamono ji ko li ñu bëgg mooy rek anam bi nga xam ne kon moom la ñuy taxawoo ko tertu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan ci bërëbu fajukaay yooyu ñu mën ko xoolaat L'Observateur yéenekaay xëy du nett li diggéey njiitu réew président Macky Sall mi nga xam ne nag nee na réewum Sénégal gi yépp nag ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon jëm na ci wàll ko yoon loolu nag fas yéene na ko cee def wasaare ko ci biir réew mi lu toll si ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay milliards ci sunu koppar la ca fas yéene dugal laas yéenekaay moom sukkandiku ci diggéey yooyu nga xam ne kon njiitu réew mi diggée na ko ne nag jamono ji ab programme bu yaatu boo xam ne kon dañoo bëgg a yeesal banqaas si bokk ci ministère de la justice ak njiitu réew président Macky Sall fas yéene na koo door ba tey lu jëm ci wàllu ko magistrat yi ak seenu taxawaay yéenekaay bi xëy di xamal rek ne seen ab taxawaay bu diis gann la ci li nga xam ne kon moom moo di seen aw nekkin ak liggéey bi ñu ko ci amal yéenekaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii nag politique sanitaire doon nag waa kër docteur nañuy doxale njiitu réew président Macky Sall ca la bëgg indi saafara ba tey yéenekaay bi xëy di xamal rek ne njiitu réew président Macky Sall yëkkati na nag lenn ci ay lim yoo xam ne kon wane na ko rek ngir mën a fësal li nga xam ne kon moom la liggéey waa kër docteur yéenekaay bi di Walfadjri ñu koy nettali ba tey thème bi nga xam ne kon moom la ñu jëloon doon ko waxtaane rek ci wàllu ko daje mu doon na ko amal ñoom waa kër yoon moo jëm rek ci wàllu ko faj mi ak anam bi nga xam ne kon moom la ñuy taxaw askan yéenekaay bi di Sud Quotidien xëy rek di xamal ne kay président Macky Sall mayul dara waa kër docteur lépp loo xam ne kon jëm na rek ci wàllu ko def taxaw seetlu ci anam bi nga xam ne kon lañu nekkee moom nag njiitu réew mi wax na ko ca ba tey suñu naataango yi dellusiwaat ba tey ci kàddu njiitu réew mi ak li nga xam ne kon moom la jël yëkkati ay kàddu rek di layal ñi nga xam ne kon ñoo di askan wi bëgg rek ñu taxaw leen taxaw bu mucc ayib ci bërëbu fajukaay moom nag kii di njiitu réew mi xëy na di xam la rek ci kàddu yi nga xam ne kon doon na ko ci yëkkati ci ëttu attekaay ci seen ndaje mi doon na ko amal moom njiitu réew mi nee na askan wi nag faaw rek ñu gën leen a bàyyi xel ci anam bi nga xam ne kon moom lañ leen di taxawoo ci biir kër docteur yéenekaay bi xëy di xamal ne lii nag mooy li sabab dëggantaan ñu tànn thème bi nga xam ne moom lañu ko waxtaani su naataango yi xëy di xamal rek ne jamono ji nga xam ne kon noppi nañu ci jëm ci wàllu ko waxtaan wi kenn ku ci nekk rek sa responsabilité waaye tam ñu fexe ba lépp loo xam ne rek doon na àq ak yelleef ñi nga xam ne kon ñoo di way jëfandiku yi ci wàllu bërëbu fajukaay yi ñu mën koo sàmmonte rawatina nag ci li nga xam ne kon moom moo di public bi ak privé bi bawu ca fenn bés bi le jour moo xëy dina ko nettali di xam ne nag lee du kàddu kenn ko dul président Macky Sall ci jotaay bu doon na ko amal doomu Sénégal bi bëgg a faju lu ko jafe la ci biir réew mi lay sabab sax mooy rek ñàkku jumtuwaay yoo xam ne kon léeg-léegi ñàkk na ko fi waaye tam lenn ci ay hôpitaux yoo xam ne kon ngir rek man fa am faj boo xam ne kon mu jàppande la jafe-jafe dëggantaan la yéenekaay bi xëy di xamal ne du lool dong ndax nag bëri na si ñoo xam ne danañ bëgg a dem l'hôpital faju ji waaye nag seen poste daanaka dara du ca nekk wàllum koom itam jafe-jafe la Sud Quotidien yéenekaay moo xëy di bennal mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca si yéenekaay bi ne kàddu yi nag jëlewu ko ci kenn dul rek kii di El Hadji Ibrahima Faye mi nga xam ne kon doon na fa yëkkati ab discours ba tey lu jëm ci wàllu ko yoon ak taxawaay bi nga xam ne kon moom lañu ci jot a nemmeeku sunu naataango yi xëy rek di xamal nakay jamono ji kii di bâtonnier ordre des avocats bu Sénégal yëkkati nay kàddu moom maître Mamadou Seck jiite ngaas gi nga xam ne kon doy dox ci diggante ñenn ci askan wi ak lii di attekaay yéenekaay bi xëy di xamal ne ñoom nag nee na dana ci jël seen ay matuwaay ngir rek ñu gën a wekk li nga xam ne kon moom moo di attekaay Le Soleil yéenekaay ñu koy nettali ngir rek mën a moytu li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko fitna ak jàppante gi nga xam ne kon dafay faral di dox ci diggante ñenn ci askan wi
beeg wàllu yoon sunu naataangoo ñoo xëy di xamal rek ne loole nag bu fekkente ni si bëgg nañ ci saafara dëggantaan Le Quotidien Témoin moo xëy dinu ko nettali nee na nag lii nga xam ne kon moom lañ doon jàmbatal waa kër docteur ak ñi nga xam ne ko ñoo fa war a fajo yu mu yërmaane boo xam ne kon moom la ñu bëggal askan wi loole nag faaw itam yoon di yërëm ñi nga xam ne ko ñoo di askan wi fekkente ni si rek bëgg nañu ñu wet ko na nga xam ne kon noonu lañ ko war a wegee tribune yéene kaay ba tey ma nga ca jafe-jafe yi nga xam ne kon ñu bëri ñu ngi ca tiit lool ne nag boo sàggantul ay jàppante dana am ci diggante ay nervi yoo xam ne kon ku ci nekk fi mu toll ni nag yaa nga taxaw jatu yéene kaay bi xëy di xamal ne discours bi nga xam ne kon yëkkati na ko dimanche moom kii di Ousmane Sonko jëm rek ci wàllu ko woote goo xam ne mu war a wuy ji àtte bu war nañ ko àtte yéene kaay bi xëy di xamal ne ak tontu bi nga xam ne kon yaa ndak njiitu réew président Macky Sall ña ngi ko ca yëkkati lii day daanaka tiitloo na ku ne kenn ku ci nekk yaa ngay tëkkoo ko xupp sa morom yéene kaay bi xëy di xamal ne kay lii boo sàggantul de buñ ca teelu da jóg diggante ay nervi ay jàppante yu metti nar na caa am te nag loolee doonul benn yoon luy gën ci réew mi enquête yéene kaay ba tey moom xëy na sampab laaj jamono ji kan mooy fexeel kii di Thierno Ba yéene kaay bi xëy di xamal ne bokk na ci courtier yi ñu gën a ràññe ci biir réewum Sénégal muy yëngatu rek ci wàllu ko njaayum jumtuwaayu militaire yéene kaay bi xëy di xamal rek ne bëri na ñoo xam ne kon ñoo ngi ko cay fexeel sunu naataangaay enquête xëy di xam la rek ne ki nga xam ne kon moom la ñu wax léegi muy Thierno Ba kenn la ci xarit président Macky Sall waaye nag moom dañ ko ràññe lool ci wàllu ko ngànnaay ak njaay ndëkk njaay ma yéene kaay bi moo xëy samplaaj bi enquête yéene kaay moom jamono ji mi ngi ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko tuuma yu gàlloon nañu ko ci kaw ak ki nga xam ne kon moom moo di Sitor Ndour su naataangooy xëy di xamal ne wàllum yoon wa nga xam ne kon ñoo ko cay toppe nag daanaka mbir mi léegi mu egg ci cëppaanda wala source ay yéene kaay moo ñu koy nettali su naataangooy xëy di xam le rek ne ñi koy layel doon ay avocat moom mi fi nekkoon directeur général bu centre des œuvres universitaires bu Dakar doon COUD fi mu toll yi déposé nañ benn requête boo xam ne kon lañu bëgg rek mooy li ñu koy toppe ñu dakkal ko moom ay avocat ne nag lañu bëgg rek mooy nanu ko bàyyi néggandiku seen client bi nga xam ne kon daanaka ay weer yu bëree bëri ngi nii ma nga tëdd ndungu si Dakaractu.com yéene kaay bi nekk ci internet bi ca la ñuy dem sunu naataango yi ñoom nag ñu nga xëy di ñu xamal rek reportage bu yaatu boo xam ne kon def nañu ko ci li nga xam ne kon moo di sunu way xarala yi yéene kaay bi xëy di xamal ne artisanat bi kay ci biir réewum Sénégal ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon moo ngi koy dund fi mu toll nii nag daanaka si sukuraat ca la nekk yéene kaay bi xëy waxtaan ci ak ñenn ci ñi nga xam ne kon dañu yëngatu ci fànn yi ñoom ci seen bopp ñuy def ab taxaw seetloo ko jàngat ci li nga xam ne kon moo di seenub liggéey ak jafe-jafe yoo xam ne kon ña ngi ko cay jànkonteel igfm.sn moom ma nga ca pétrole ba gaz ba xëy dina wan bato boo xam ne kon deqee na Singapour ci Chine fas yéene dikk nag fi nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal sunu naataango yi di xamal ne bato bi nga xam ne kon daanaka ñu ngi koy séentu ci rek mu mën a egsi fi nga xam ne kon moom moo di réew mi sunu naataango yi ñoo xëy di xam la rek ne bato boobee bés bu fi egsee rek gaz moom danañ ko tàmbali di jëfandikoo sunu naataango yi ba tey di xam la rek ne ci diggante Mauritanie ak Sénégal gi nga xam ne kon dañ fay gis ay teene gaz yoo xam ne kon fas yéene ko tàmbali jëriñoo sunu naataango yi ñoo ñuy fàtt rek di ci diirub ñaar fukki at bato bi fas yéene na ko rek toog ci biir réewum Sénégal daanaka at mu jot nag lépp ñaari million ak lu jege genn wàll ci ay tonnes gaz yoo xam ne kon fas yéene nañu koo indi rek saa su ne di ko jox ñi nga xam ñoom ñoo di askan wi yéen kaay bi xëy di xamal ne kay lii doon na loo xam ne kon lu mucc ayib lay doon te nag dana doon ak ngëneel ci li nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal igfm.sn ma nga ca wàllum yoon di ñu wax tàggatoo goo xam ne kon Cheikh Tidiane Coulibaly mi nekkoon président cour suprême moom nag jamono ji nga xam ne kon ñu ngi doon amal ab jotaay ngir waxtaane rek lu jëm ci wàllu ko yoon muy rentrée solennelle des cours et tribunaux moom nag ca la potoxlu tàggatuwaale ndax nag moom dafay jeexal ci li nga xam ne kon moom moo di liggéey bi yéen kaay bi xëy di jëf fësal vidéo boo xam ne nag moom kii di attekat bi ma ngi cay fësal li nga xam ne kon moom moo di mbégteem ci liggéey bu mu ne ñeen fukki at ak benn yoo xam ne kon nekk na ko ca lu ne nag dund na ko ca ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu tàggatoo ga kàddu yoo xam ne kon ma ngi ko cay fësal Dakaractu.com ba tey ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko président Macky Sall ak gan gu amoon na ko ca palais présidentiel xalifa général bu Medina Baye la doon dalal moom kii di njiitu réew mi xëy nag dalal ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass moom mi nga xam ne nag fësal na ci kanamu njiitu réew mi yéene bu am na ko ci Kaolack gi nga xam ne kon ay chantier yu mag yoo xam ne kon ubbi na ko fa fas yéene ko ca liggéey yéene kaay bi xëy di xamal ne ay liggéey yoo xam ne kon bokk na ca benn complexe boo xam ne kon lu jëm ci wàllu njàng ak njàngale waaye tam ab hôpital bu mag boo xam ne kon niveau 4 la ak yeneen ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon moom sëriñ bi moo ngi koy waajal foofee ca Kaolack su naataangooy ñoo xëy fësal nataalu ñaari kilifa yi muy njiitu réew mi ak kii di xalifa général bu Medina Baye sunu naataangoo yi eMédia.sn lañu koy jeexale mbiri Sadio Mané sunu naataangoo yi xëy di ci fësal nag ab vidéo boo xam ne nag Sadio Mané tàmbali nag tàggetu ngir rek mën a dellusiwaat rek ci wàllu pom mi ginnaaw gaañu goo xam ne kon gaañu woon na ko ci wóom daanaka ay weer yu bëree ngi nii yéenekaay bi xëy na fësal ci vidéo bu gàtt bu Sadio Mané ci boppam nag mu ngi ca yëkkate ay kàddoom di wane mbégteem ci dellusiwaat gu tàmbali na koy dellusiwaat ne nag noppalu bu yàgg bi nga xam ne kon noppalu woon na loolu nag mbégte dëggantaan la am rek ci mën a dellusiwaat ci li nga xam ne kon moom moo di foom yi te nag nee na yàkkamti na lool ngir duggaat ci football bi mbokk yi yéenekaay ngoog di jël inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye